gars yi comme noonu jaa ngi niveau saak yaa ngi noonu disponible na waaw étudiant yi yëpp waaw yéen bëgg leen rek mooy loolu saa yaa ngi noonu ku ci bëgg rek da ngay woote numéro bi 78 188 10 19 waaw matériel góor am na matériel jigéen waaw lu leen bëgg rek mooy loolu. ayca mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax amaat mbégte si yéen di leen gën a kontaane mais gars yi nga xam ne ñu ngi suivre si Bolle TV ñu ngi amaat mbégte si yéen saa su nekk bu baax a baax waaye tey mbokk yi di leen fàttali ñu ngi fi nga xamante ne ni moom mooy Thiaroye-sur-Mer su ma nee Thiaroye-sur-Mer nag ñu dëkk cosaan ak aada bu nee Thiaroye-sur-Mer di dëkk culture waaye tey nag dañoo dalal xale boo xamante ne nii di champion di ndaanaan di Thiatou Bamba gars yi su ma nee Thiatou Bamba bu Thiaroye géej rek loxo der gémmañ su ma nee Thiatou Bamba di ndaanaan boo xamante ne nii xale bi marqué na empreinte am si wàllu làmb gis ngeen li nga xamante ne maanaam mu ngi koy wane waaye tey dinañ waxtaan ak Thiatou Bamba si wàllu actualité waxtaan ak Thiatou Bamba si carrière am waxtaan ak Thiatou Bamba si écurie am ak li nga xamante ne maanaam liggéey bu am solo bi nga xam ne maanaam ñu ngi koy def di leen gën a kontaanee bu baax a baax waaye gars yi dinañ bàyyi Thiatou mu nuyu rek après ñu xuus si biir waxtaan wi Thiatou ñu ngi lay siyaare bu baax. waaw ginnaaw ma sant yàlla julli si Yonent bi di sant sama ñaari waajur di leen ñaanal yàlla yërëm leen fi nekk gënal leen fi ñu jugee di nuyu waa Thiaroye Géej ñëpp di leen nuyu Siteu di la ñaanal yàlla defal la jàmm bu baax di nuyu sa cameraman di nuyu sama doom nday papa di nuyu waa Thiaroye Géej ñëpp di nuyu sama mbokku mbëri di nuyu képp kuy sonn si Thiatou Bamba képp kuy bëggee Thiatou Bamba rek maa ngi lay nuyu. mais buñ bëggoon a xam kan mooy Thiatou Bamba si ñi nga xamante ne maanaam jotuñoo xam Thiatou Bamba kan mooy Thiatou Bamba. waaw Thiatou Bamba benn xale la rek bu juddoo Thiaroye Géej juddu fekk famille ñëpp si làmb sama papa mbër la sama ñaari mag mbër la. te ku xam Thiaroye Géej tamit xam ne Thiaroye Géej dëkku làmb la ndax dëkku tefes moom xale yi kenn du leen jàngal bëri ñu judd ne si tefes gi di ko foowe xam nga teg seen bët tamit seen papa di bëre seen mag di bëre moo tax ñu judd am amuru làmb ba dugg si nii te sama papa tamit daan ma gëmloo ne yow yaay Thiatou Bamba yaay mbër mi sama mag yëpp jaar nañ si làmb mais jotuñoo réussir moo tax yan boobu yëpp dama kaa yanu pour bëgg a def réussir bi quoi. ndeysaan loolu am na solo waaye yaakaar naa ni buñ bëggee xam tamit ñaata combat nga bëri ak adversaire yi nga xam ne maanaam ñoom nga jot a bëreegul. waaw boo xoolee daaw laay doog a dugg si làmb mais yàlla suturaal na ñu def 3 combats 3 victoires sama premier combat maa ngi ko bëree maa Cobra 2 ma daan ko sama deuxième combat maag Ramdan 2 aussi tamit ma daan ko troisième bi man ak Rërëb bu Bambey waaw moom tamit ma daan ko. mais dama seetaan sa combat bu mujj yàgg Rëg Rëg ba Bambey journaliste yi gars yi yëpp taxaw ni sa waay moom moo la man aller tour mais lan nga def ba génn si combat boobu. waaw man boo xoolee combat boobu nekkoon combat bi gënoon a métti tamit sa combat yi mooy sa dernier combat bi nga génn. waaw man boo xoolee combat yëpp awur say door bi laa daw ndax yëpp dan naan gars yi dan naan ñoo ma man mais ñi ma xam topp ma foo ndoog man xam nan kan mooy Thiatou Bamba waaw Rëg Rëg bu Bambey moom boo xoolee même ba si signature yi sax. moom daa yombaloon làmba ji. waaw dafa yombaloon làmba ji parce que ni ma ko gisee woon ni waxee signature bi ak lu mu indi si biir làmba ji tamit. daa yombaloon làmba ji te xamul ne Thiatou Bamba xale bu am objectif la xale bu am lu mu bëgg la moo tax si tam man damaa ñëw fekk boo yëpp di ñoddu bandi ma ne leen acteur bi mooy ñëw man maa si war a sauver gars yëpp maa leen si war a génne. mais yaakaar naa ne loolu am na solo waaye gis nga li nga xamante ne maanaam moom ngeen defagul saison bii passé yaakaar naa ne seen saison bi passé dafa mel ni Thiaroye Géej neex na. waaw gars yi tamit dañoo war a wax si loolu ndax Thiaroye Géej bi passé performance bi ñu def non jéggi na dayoo trop ndax booy yëpp boo xoolee man def naa 3 combats 3 victoires. Zik noonu. Batika 2. Rëg 2. Boy Ndiaye. sama doom nday maa ngay ñaanal tamit combat bi mu jëm ni yàlla may ko ndam moom tamit combat am taxaw na. maa ngi si woo Gaynde Bamba yëpp ñu ñëw taxawu ko ku xam Thiatou Bamba xam Boy Ndiaye ne ñoom ñaar. ay doom day lan ay Gaynde Jéeri tamit ay Papa Gan 2 ñoom ñëpp bëri na ay Badou Fall waaw di ñaanal tamit Baye Mandione Junior yàlla may ko combat may ko ay ndam di ñaanal Ahmed Dem bu baax a baax moom tamit sunu lépp la dañ sonn si ñun di ñaanal tamit Rërëg combat bi mu jëm ni tamit combat boo xamante Thiaroye soxla na ko ñu ngi koy ñaan yàlla may ko ndam di ñaanal Coly Faye di ñaanal waa Thiaroye Géej ñëpp daal ak joonaa bi combat bi mu jëm nii tamit ñu ngi ko si ñaanal ndam. ndeysaan loolu am na solo waaye yaakaar naa ne gis nga li nga xamante ne ni moom moo jëm saison bii di ñëw gisaguñu Thiatou Bamba amagul combat adversaire yi lay daw wala lan la. waaw boo xoolee rek maanaam lamba ji instant bi dafa bëri ay ragal quoi
dafa bëri ay ragal. ay tapet. gaa bu ñu la gisee nga def ay benn combat ñaari combat yoo xamante ni combat yu dëgër rek. dañuy commencé moytu. mais ñun sunu wërsëg kenn mënuñu kaa xañ. lépp lu ñu war a am si làmb ñun dañ koy am. ñun ay doomu caare la te amaan yàkkamti ñu dara nag. mais tamit ñu topp sanu ginnaaw dafa bëri boo gisee boobu ba léegi looloo tax ñuy wax. ñun waruñoo taxawaalu sax si làmb ndax gars yi dañoo teg si ñun jeexal. jël ñun ñu def carrière bu gaaw c'est peloton yi. Caatu Bamba ñan moo nekk si xelam ñoo xam ne maanaam tey jii leer na ko ne ñii la war a bëril adversaire man. man Bébé Bismi laa bëgg may ma sens. waaw dama koy ñaan sens rek si njëkk quoi. Bébé Bismi diisul si yow. non Caatu waar la jógee de gis nga si lu mu jógee. Caatu Bamba ñëwaat de. xale la 99. di tërëng suba ak ngoon. instant bi sunu bi tijjee ba léegi 3 séances la entraîné. kon gars yi ñoom duñ ma daan quoi yàlla xam na ne duñ ma daan. man ñi ànd ak man dañuy sonn si man Siteu te ñooñu noonu man su ma entraîné wul pour doon champion fay leen bor bi rek man du ma gor kon ñooñu noonu duñ ma daan kon damay waxaat pour ñu jël ma rek ba si Ibou Afia. Papa Bari ñu ngi ko dégg mbi ko. mais taxal naa ko ne booy fi nga bëgg a dugg nii garaaw na de xam nga loolu. non lamba amul lu yomb ñun lamba yaakaar naa dara jaaxalatuñ si ndax sunu famille yëpp si lamba lañ jaar. ñu juddoo tamit si dëkku làmb muy caaree géej ñun caaree na fee war a indi leneen ak leneen roi des arènes dugg ko fi ñun dañ ko fee war a dugalaat ko fi xam nga te ñun booy yëpp ñu ngi si yoon woowu noonu di ñaan yàlla defal nu jaamu ñun ñëpp xam nga moo tax làmb ñun dugg na si pour ay caaxaan moo tax booy koo si gis état bi muy yor ren ak bi muy yor déwén du bokk ce jour booy dañuy changé kon booy am nan objectif xam nga nan nu gën a dooleel gën noo ñaanal gën noo ñaaxaar rek ñii si làmb yi ñun ñoo mën fuuf war na Seydina Mohamed booy ma si jàpp dama lay dóor ba nga dee. moo tax may yóotu mag ñi nii. waaw caaxaanu ma de booy ma si jàpp. daal booy ko am rek da nga koy fete. dama lay dóor ba nga dee acteur bi mooy ñëw. acteur bi mooy ñëw. mais bëgg nañ si yow. waaw ñu ngi yaakaar naa leen amoon si temps yaakaar naa ni jeex na di gën a kontaan si yow. waaw yow ñoo la gën a kontaan yow di la ñaanal yàlla defal la jaamu rek ba nga xam nga ba nga am ay télé. te ñaan nañ yàlla tamit mu jaar si sunuy loxo ñun saa borom bu ñu dimbalee ñun duñ fàtte démb quoi ñu yaa njëkk a dékk micro ñu wax te boobu ba léegi tamit xam nga yaa jàllale sunuy image ñun ñëpp booy caaree géej ñëpp ku si toog xam nga te santu la rek yaakaar naa ne daa deful lu ko war rek mais yow moom amuñu sa fay si dara. mais sa booy bi amagul combat de Zik. waaw Zik naka gars yi jël. ay gars yi koy daw de sa booy. gisoo moom moo teel liñ gauche ma teel liñ droite bi moom mooy sama seex moom day jël jox ma wala man ma jël jox. daal yéenay bandi quoi. ñooy bandi fii ku fi dugg kay ñoo lay géem. commandant. waaw boo dalee si commandant wala nga dal si acteur bi nii. acteur bi waaw. mooy loolu la. film bi maa ko see maa dem jëli jox sa waay mu defeere. tëj mooy loolu. gars yi nan waaj na déwén retour bu am jom gaynde Bamba yëpp a ngi waaj. xam nga di mobiliser wu di waajal. gars yi nan ma jël ma bëree Ibou Afia. jël ma te yàlla tax wala kii wala Bébé Bismi. Bébé Bismi amoo combat doo mu bëree. gars yi nan ma jël ni mu bëree rek laa opté instant yi aw ma len aw ma dara xam nga te ku may jàppale bi yow nga jàppale ma si lamb. waaw nan ñëw rek ñoom gis nañ Caatu Bamba li muy mobiliser. waaw surtout te combat du mitee si ñun. ñun suñuy delloo avance loolu sunu pertement la ñun duñ delloo avance. gars yi suñ ñëwee seet suñu rek dañ leen koy yombalal. barki Seydina Mohamed. promoteur bu fi ñëw seet suñu dinañ la koy yombalal. mais booy nag duñ si tudda benn booy. mais booy buñ si gis ne moom Caatu Bamba combat bu neex la. ñun pare nan làmb lan fi neegal. xam nga damaa war a sauver peloton bi quoi. te xaar bi mi ngi bëgg a yàgg. man 2 mois damaa war a bëre wala 1 mois. vraiment toog di ay mois te du ma bëre ndax damay mobiliser. su ma feccee day neex. su ma bëree damay daan. xam nga su ma jugee caaree géej ñëpp a jóg. kon lan mooy problème bi. gaa nan ma jël ma dem sama yoon. xamul lu may xaar de gaa bu ma jëlee rek ma takku jóg. mooy loolu kontaan naa trop si dem. ayca mi ngi noonu jërë ngeen jëf gis ngeen li nga xamante ne maanaam moom la Caatu Bamba wax naa leen xale bi ndaanaan la na ko gars yi gën a bàyyi xel bu baax a baax waaye tamit nag di bëggee sama xarit bi nga xam ne chaque jour mi ngi si man muy papa di ko gën a kontaanee bu baax a baax te nee naa la papa nag dafa bokk si man muy sama waay di sama xarit xam nga maa ngi koy bëggee bu baax a baax waaw ayca mi ngi noonu mais nag maa ngi bëggee ñi nga xamante ne maanaam tey jii nii ñoom ñooy jàpp si li nga xamante ne maanaam mooy si Bollé TV yéen gars yi nee naa leen gën leen a abonné ndax nee naa leen nag ñàkk ñoo topp wóorul
Bolle TV nee naa la ñàkkoo topp wóorul gars yi da leen abonné tey partagé bu baax a baax a baax da leen gën a bëggee bu baax a baax alaaji ba ma ko mu baax mi maa ngi lay nuyu bu baax a baax Dame Saliou business da la gën a siyaare bu baax a baax di wax ne nag gars yi presse bi nag am na match la 4 bii ñu dëgmal gars yi stade Grand Yoff dina mel ni suqata bu nu saañ ba réer si diggante nag reporter yi ak ñi nga xamante ne nii ñoom mooy 100% Tëngéej muy final bu amul fenn gars yi nee naa kenn du président Malick Ngom dafa def loo xamante ne maanaam lu garaaw bi mooy 4e édition gars yi à partir de 4 heures 16 heures la match la final bi di commencé gars yi stade fi nga xamante ne maanaam moom mooy Grand Yoff muy bis boo xam ne bis bu am solo gars yi di leen gën a kontaane bu baax a baax di leen gën a jaajëfalaat bu baax a baax a baax mbokk yi mu ngoog jërë ngeen jëf